coow li mooy kan moo dendeeg Sall ngaari lam tooro déey ko baa nga wokku ko xamal ko ni lu toll ci fukki ci weer moo ko fi dese Tribune yéene kaay ne ma fukki weer moo ko dese moom président Macky Sall de waaye saa si tembe daal ma ngay charmer waa Tamba moom président Macky Sall nag mi ngi nekk ci campagne de séduction moom Tamba bu doonub jéeg la mënees naa wax ni ay gaayam nag saa si tembe ña ngi koy labat opération de séduction la président Macky Sall nekkee foofee ca Tamba ab conseil des ministres boo xam ne daanaka opération de charme la ngir neexal nag dëgg-dëgg waa Tamba mel ni ku naan leen woteel ma Tribune ne ko yow fukki weer la dese l'indépendant naan man xaw ma xam na koom déedéet waaye président Macky Sall daal saa si tembe juróomi téeméer ci milliards nee na daal moom la bëgg def ca diwaanu Tamba bés bi le jour ne saa si tembe day fa dëkk neexee mooy fa jant bi di fenkee Tamba diggante 2023 ak 2025 moom président Macky Sall nee na leen seen dund moo ji de Le Soleil yéene kaay ne fukki dogal ak juróom-ñaar doonul mesure de fukki dogal ak juróom-ñaar moom la président Macky Sall jëlal waa Tamba Dakar Times ne ko journée de l'élevage tey la moom président Macky Sall di ko amal ca Tamba fas yéene faa dajal nag ay sàmmkat ngir ñu wax seeni doléance l'indépendant yéene kaay ne ma laataa boobu moom Bougane Gueye Dany nee na ko président Macky Sall ñu nit may ñu def suñu doléance yéene kaay bi ne ma nga woon cib tibb tànk nam koy faralee di defee président ni ko nee nga da ngay suqali waa Tamba doore ko yow président Macky Sall ci sa régime bi nga xam ne ñoo ngi teg askanuk Tamba loo xam ni maa day taali te la nga xam ni seenug moomeel la nag ca lañ leen di tege coona muy feer ba nga xam ni moo nekk ca keñe ba ñu koy exploitation boo xam ni doy na waar lool njiital gëm sa bopp ne ko ma fàttali la keñe ba mi ngi ci wetu Kijira ay indien ak ñoo xam ne ay nasaraan lan lëkkaloo nag ñoo xam ne ay délinquant financier la nekk ci nguur gi ñooy jël nag feer gi di ko jaay ñooñee waxtu wa nga xam ne askan woo feer wa nekk seen biir waa Gotari ña ngay dundee ñàkk koo xam ni maar day taali yàlla na ump jaam Gotari Bougane Gueye Dany ne président Macky Sall ña ngay jël seen feer di ko jébbal indien yeeg nasaraan si te Gotari googu waxtu woowu amuñu poste de santé Gotari waxtu woowu amuñu l'école Gotari waxtu woowu lekkuñu ba suur naanuñu ba mandi Bougane naan nan gaaw jóg ci lii lu ko may làmbaay ñaaw ci ñun ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan saa si tembe nag dañoo dëkk ak ñoo xam ne muucu suñu dereet naan moo ci des Tribune ne en tout cas président Macky Sall daal juróomi téeméeri milliards moom la fas yéene ronkos ca Tamba ngir suqali seenu am source aane ma moom président Macky Sall yi daal dinay dal lool aéroport bu yees bu Tamba bi aéroport boo xam ne dañ ko daal di yeesalaat ba mu méngoog jamono yéene kaay bi ne moom président Macky Sall directeur général AIBD bu yees bi Abdoulaye Dièye la fa daal di gërëm ba mar day taali xamal ko ne tànk yama la teg yaa nga ca te liggéey bi it mu ngi fëkk samay bët saa si tembe libération yéene kaay ne ko président Macky Sall kaay ñu xamal la benn laataa ngay sori l'hôpital Aristide Le Dantec coow laa nga ca lu toll ci téeméer ak juróom fukk ci milliards moom la ay fournisseur am di sàkku ci l'hôpital bi mu fay leen ko tuumaal directeur bu l'hôpital ba ci boppam waaye tam nguurug Sénégal Tribune yéene kaay ne ma ca Tiwaawoon pëlit ña ngay dundu jaxannama Bassirou Ka njiital mouvement ànd booloo suqali ma ngay artul président de la république Macky Sall naan ko gestul dëgg-dëgg ña nga xam ne ñooy waa Tiwaawoon pël jëlal en charge Tiwaawoon pël muy Tiwaawoon pël muy ñàgg muy ñàkkurab ñi ngi dund loo xam ni metti na lool te ñam fi yónni nag ngir ñu saytul ko waxuñu ko dëgg de ña ngay tojate ay kër fii ci Lac Rose ci anam woo xam ni jaarul yoon ci loo xam ni ay nit ñoo démerde ba tabax seeni kër te président Macky Sall nag lu mu wax saa si tembe ci kër yii te waxul waxu xool wàllu foncier bi waxul lenn le témoin ne kaay ne ma rapport Cour des comptes yi day gaa yi fàtteegun ko waaye yeewi askan wi ci boppam kalaame na nguurug Sénégal ak bailleur ya muy FMI di banque mondiale di union européenne l'indépendant yéene kaay ne ma fukk ak ñetteeru partenaire technique yu Sénégal yi waaye yeewi askan wi nee nañ leen la ngeen fi dugaloon sàcc nañ ko le quotidien daal di may xamal ni saa si tembe kay waxtub dëgg ji moo daal di jot ndax nag ci wàllu gestion Covid 19 bi premier président bu cour bi dana jébbal dossier bi ministre de la justice tey l'observateur ne ñi ngi soobu nag ci ubbib information judiciaire ci ñëpp ñoo xam ne sàcc nañ alaluk askan wi ci Covid 19 bii Sud Quotidien daal di may xamal ni saa si tembe day opposition société civile tëñ-tëñal na nanguuru Sénégal moom yeewi askan wi am ab concert de casserole la daal di woote Abdoul Mbaye ne ko yokk ci ay klaxon Vox Populi ne en tout cas Abdoul Mbaye ma ngay leeral de ma nga naan Ousmane Sonko du sama leader na leer réew mi Quotidien ne loo ci mënti waxit ñoom opposition bi ak lu nu mën a def ci sacrifice buñ booloowul faatu fa yallaaxu ba yub sarax ci boppam moo leen di gënub demin L'Enquête Quotidien ne ma ñetti fan laa leen may nag saa si tembe ñu xam nag coowal Ousmane Sonko la ak Adji Sarr fu muy mujjee instruction bi jeex na ay avocat Ousmane Sonko di ñaawlu instruction ba na mu amee jaarul yoon maître El Hadj Diouf naan amuma commentaire Les Échos yéene kaay ne ma coow li mooy moom juge ba day la mu dajale daf koo yónnee avocat Ousmane Sonko yi ca meel benn ci avocat Ousmane Sonko ne bañu nu méngoog jamono de waaye nag lii ñu defal waxu patamee la ña ngi leen di xaar ca tournant ba
ndax xam nan la ñu nar Le Témoin yéene kaay ne lu narit de wàllu sécurité ci Sénégal moom feeñu ci ndax l'armée bi moom saa si tembe dara yëngalu ko Libération yéene kaay ne ma ay avocat Ousmane Sonko en tout cas ñoom it porté nañ plainte de te kanamu nag doyen des juges daal di jébbal ab plainte Mamour Diallo jébbal ab plainte Adji Sarr jébbal ab plainte Sidi Ahmed Mbaye daal di jébbal ab plainte Viviane ak X toppee leen nag ak tentative d'escroquerie atteinte à l'administration de la justice ci ay preuves yoo xam ne daanaka dañ koo katawee daal di dajale forum du justiciable naan leen ak lu ngeen mën a def plainte ak leneen concert casserole bi moom teg leen ko ci suuf ndax nag lii ab tradition républicaine la jéem koo yàq ndax wàllu politique day ëpp Samba Gaye délégué général bu parti awale ci yéene kaay bi mel na ku naan kon Sénégal faaw ñu xamal président Macky Sall ni ko ay sénégalais lañu du ñuy locataire ci réew mi njaga ci Le Témoin yéene kaay naan kon président Macky Sall ndax nag discours fin d'année am na sens ci waxtu woo xam ne dara safu la dara yëngalu la L'Observateur ne ma réew mii di Sénégal fii la ay salarié dooni pauvre ñuy liggéey amuk salaire weeru yàlla sàkk te du mat ñaar fukki junni El Hadj Mbeng ab ASP la xam leen ni fukki junni laay am waaye ci sama couple aw ma fa baat caissier bi ne ñoo ngi liggéey de waaye taxul nag ñu am yéeni kaay bi ne ma daaneel ak man ma xamal la ni ca Tamba goo gee fajant bay fenkee Tamba ga neex a dëkkee benn paa bu am juróom benn fukki at ak genn chauffeur gu am ñeen fukki at ak juróom ñoo doon paasante ñetti xale yoo xam ne ay mineur lañu di leen def naka sudul noonu maar day taali lu mën a am mbokk yi nani ñaan jàmm te yendoog jàmm